menn mbokk daa wax lu am solo dafa ni bi muy soog a tàmbale jàng téere Sëriñ Tuubaa yi xamut lu dul moom daa demoon ba di jiñ sëriñ bi subhanahu wa taala wal iyaazu billah waaye nee na ndax xam-xam bu bari bi ak diir bu gàtt bi mu am ci kaw suuf ak lim fi liggéey waaye bi mu laajee ne sëñ Abdul Ahad Mbakke kuy way juróom ñu ne ko Sëriñ Tuubaa ci la xamee ne Sëriñ Tuubaa du yàlla kon yàlla lam yalid walam yulad lam yalid bim ne way juróom ñu ne ko Mamadou Anta Sali ak Maam Jaara kii ma nga Poroxaan kii ma nga Deqalee ci la xamee ne yàlla moom lam yulad moog diw ñoo maase at muñ ko ne àdduna yàlla ne lam yakun lahu yàlla moom lam yakun lahu kufuwan ahad sëñ bu mag bi ci boppam doon na jàngal nit ñi tawxiid yàlla kenn rek la moom ci kenn ci jaamu yàlla yi la bokk xasidaam yu bari Abdullahi wa xadim rasul lay wax am na bu muy wax ne yaqulu Abdullahi wa huwa ahmadu xadiman sumatuhu muhammadu xasida gu siiw la yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul xadim al ahmadu daf ko ne diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam nu mu toll muy wax cim natt sëñ bi nattuloo ko saari alxuraan yi ni ko demal tàmbalee saar sàngam jàng ba xam nu muy toll ba xam dana jax ci diggante bi am deet kooku xame ca nu ñu natte ab diggante ci alxuraanul karim wax yàlla ji mu ne ko ñaataa fa nekkoon mu ne ko mat nañ fukk ak benn de mu ne ko fukk noo koy wàññee mu naa ko benn yaar yett yent mu ne ko déedéet da nga naan xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad muy fukki araf kon kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa ak bunt bu mu ko mën a jaar na xam ne bis dina ñëw ñu teewal ko fi kanam Sëriñ Tuubaa loolu lu jege la innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba ñu ne sëriñ bi ndax xam nga waa ji bu fekkee bokkut ak la sëriñ bi doon def sëriñ bi ne xawuma ko de ca saasa lañ leen daal tàggale moom ndax léeg-léeg nit di dugg ci buntu kilifa gu ñuy téye nit ñi ñu ne ko xoolal ñi nga àndal mu naan kii ci la bokk kii ci la bokk ñim maandu kenn du leen bàyyi ñu jàll mën naa doon ko laa biir nag ne ñëpp maa ngi ñoom a ànd waaye du tey mi tànn ca ñañ cey tànn nag mooy ñi nga xam ne wóolu na leen ci ne ñii buñ duggee duñ duggaale dorog ci biir kër gi duñ fi duggaale lu ñuy tere duñ ko fi def ñoom ñeme seen kanam waaye koo xam ne xool na ko xool xamu ko mus ko gis fenn munut ne maag moom a ànd ñu di ko indil ay jafe-jafe bis bu jege la nit nag waruñu ko wër rek naa ko waaw kay mu defee ne mën na lu nekk te bu nelawee danañ xam ne mënut dara ndax buy nelaw xamut sax janax yi dox ci biir néeg bi sax mun leen a contrôler day dégg ñu yëngutu rek mbóot yi na ci biir ay yéreem di ko tilimalit mënalu leen dara ndax bu ubbee armoire bi ñu daw te lu xas ba génn ay gëtam gisatu ko kooku li mu war a def mooy dem toppi ku am xam-xamub diine te teg tànkam ci siraatal mustaqim di jaamu yàlla bu wóor wante bokki jullit yi bokki taalibe yi jamono ji jax na lool waaye nañ bàyyi xel ne li fi jële yonent yi ñuy dégg yépp la ko tàmbalee ci sayidna Adama alayhi salaam ba ci sayidna Muhammad la ko fa tàmbalee ci ay saxaabaam ak ñu baax ñépp mooy